xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni nga daan defee saa su ne xibaar yi dañ koy door rek la xewoon démb ci assemblée nationale ba di ab révision constitutionnelle bu député yi doon amal ci loolu yi nag am na ci kujje gi ñu bari ñoo xam ne ña nga fa woon ak ci société civile bi doon wane seen ñàkk d'accord ci boobu leen mbir ba ay manifestation sax daan na fay amoon ba ñenn ci ñoom jàpp nañ leen waaye ginnaaw ba ñu daal leen bàyyiwaat Thierno Bocoum ci la bokkoon Babacar Ba bu Forum Sociable moom tamit ci la bokkoon ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni daan nañ leen tegoon loxo ci boobee leen mbir ci loolu yi honorable Abdou Mbow moom dañ ko ni coppet daal di koy génne ci assemblée nationale ba ginnaaw bi nga xamee ni ay coow daan nay am ca biir hémicycle bi moom honorable Abdou Mbow coppet lañ ko def daal di yóbbu démb nag ñu bari jàpp ni li doon am mbirum dictature la wala injustice boo xam ne moo am ci réew mi waaye loolu yi ci beneen côté bi ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef jàpp ne dañuy def seen rôle parlementaire moo xam ñu d'accord ak ki jiite réew mi ak ñu ñàkk d'accord ñoom yoon ci boppam moo leen may ñu def lu ni mel ndax ñoom ñoo yor li nga xam ne moo di majorité bi ci assemblée nationale ba kon ñoom ñi mën ñoo def révision constitutionnelle ak yeneen ñu ni mel ci loolu yi sax tax ñuy joxe exemple ci atum 2016 di xam ne ni ci la Macky Sall defoon ab référendum ci Abdoulaye Wade 2001 waaye ci loolu yi mooy ñaari yoon yoo xam ne def nañ ko référendum waaye révision yi ñu def ci constitution bi yëpp daanaka mën nañu wax ne ci assemblée nationale bu Sénégal lañ ko defee kon ñoom ñi ñu doon leeral ni loolu yi dugguleet dugg njëkk tamit ñu koy def waaye ba tey ci loolu yi ñuy xam ne ni liñ doon def ñoom intérêt askan wi rek moom moo ci nekk amul benn intérêt boo xam ni intérêt Samba la wala Demba wala sax Pastef ci boppam amu ci benn intérêt ba seeni député wala sax seen président assemblée nationale honorable député Pape Djibril Fall moom lim xam ne mooy Ousmane Sonko ci boppam maanaam ab yàqkat la te day yàq réew mi dem na sax bay wax ni Sénégal benn noonu la am te noonu boobee Ousmane Sonko la tudd loolu di ay kàddu yoo xam ni honorable député Pape Djibril Fall moom daan na ko yëkkati xam leen nag daal liñ bëgg a installé ci réew mi du lu baax dañuy indi fukki dëgg jaxase ci benn fen ngir fen boobee ñu daal di koy bëgg a jàllale moom loolu yi la daal di jàpp na ni kon ñi nekk ci réew mi baaxuñ ci réew mi tey ak ëllëg loolu bokk ci li nga xam ni loola laa di wax wala bokk ci li nga xam ni loolu yi laa di jàpp waaye ci beneen wàll gi moom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kujje gi mer lañ def ba futtu démb sax dem nañ bay laajte ana coalition Diomaye président bi waxoon ni dañuy ñëw jàpp lañu ci doxum ñaxtu bi ñuy def ngir wane ni d'accorduñ ci liy xew ci assemblée nationale bi ñuy laajte anañu ndax gisuñu leen ñoom ñi dañoo absenté wu ci fii nga xam ni ñoom ñoo fa waroon a jiitu ci loolu yi sax ñuy xam ne ni démb manifestation yi doon am ñu ci bari daanaka Diomaye lañ ko doon defal waaye teewul gendarme am ak i policier ñoo ñëw di leen sànni ay grenade lacrymogène loolu yi nekk kon démb xew-xew boo xam ni am na ci assemblée nationale ñuy xaar suite bi ginnaaw bi nga xamee ne adopté nañ ko ñuy wax ni des na ñenn ñi naan ndax président day organiser ay élection référendum ndax dina promulguer mbir mi am du ko promulguer loolu yëpp mbir la boo xam ni ci kanam dinañ ci am lu ñu leer dañ naan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf